أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته leen di nuyu di leen ziyaara leen baalu xaq te di leen baal ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal boole ñu defal tawfiix ak taysiir kon ñu ñëwaat ak yéen ci sun bindu téere bi nga xam ne mooy Ashamawi tey nag mu fas yéene jàngale li ñuy wax faraidul wudu mooy faratay njàpp moom lay tàmbalee tey waaye bunt bi nag dana ca jàngale it sunnay jàpp dana ca jàngale walla it ngëneeli jàpp mu ne baabu faraidul wudu yi lii mooy buntu faratay njàpp wa sunanihi ak i sunnaam wa fadailihi ak i ngëneelam kon bunt bi dana la jàngal faratay jàpp dana la fi jàngal sunnay jàpp dana la fi jàngal ngëneeli jàpp mooy yi nga xam dañ ko sopp ci njàpp fa amma faraidul wudu yi ndaal faratay jàpp sabaatun juróom-ñaar la nee na faratay jàpp nag moom ni ñuy wàññee juróom-ñaar la kon moom daanaka bëri na ci téere yoo xam ne noonu lañ koy wàññee juróom-ñaar yooyu an niyatu mooy yéene inda ghaslil wajhi faraxas xar kanam ba ci njëkk mooy booy jàpp ba toll ci xar kanam booy raxas xar kanam nga teewlu foofee yéene ja kon booy raxas xar kanam ci jamono boobu ci nga yéenee njàpp mi yéene googi nga yéene moom it farata la kon daf laa waxaale bërëb bi ngay yéenee mooy booy raxas xar kanam waaye jëmmi yéene gi mooy farata doonte na raxas xar kanam farata la waaye moom dana ko lim voilà fii moom dalaa waxaale rek fi nga xam ne fa nga war a yéenee mooy booy raxas xar kanam boobu nga war a yéenee jëmmi yéene jooju nag la wax ne farata la wa ghaslul wajhi ak raxas xar kanam moom it farata la kon gis nga ko maanaam yéene farata la raxas xar kanam farata la wa ghaslul yadayni ak raxas ñaari loxo ilal mirfaqayni ba ca ñaari conco ya raxas sa ñaari loxo ba ci conco yi moom it farata la muy loxo ndeyjoor ba muy loxo càmmoñ ba nga raxas ko ba ca conco ba moom it farata la wa masu jami rasi ak masa mboolem bopp bi masa sa bopp moom it farata la masa bopp nag la ci jaral leeral mooy dafa am aller ak retour aller bi ci boppam nag mooy farata bi mooy dem bi xam nga da ngay tàmbalee ci kanam masa ba ci gannaaw nga commencé waat ci gannaaw ñëw ba ci kanam dem ba ngay njëkk a dem nga xam da ngay commencé ci kanam ba ci gannaaw dem boobee mooy farata waaw waxas lu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal kambayni ba ci ñaari dojor ya raxas ñaari tànk ba ci dojor yi moom it farata la dégg nga dojor yi mooy ñaari yax yu yëkkatiku yi rek ci tànk yi bu ko defee nga raxas say tànk ba foofee muy ndeyjoor ba muy càmmoñ ba moom it farata la wal fawru ak gaaw leeraloon nañ ko ca Laxdari yi dañu koy firee gaaw waaye jubluwuñ ci gaaw lañ ci jublu rek mooy nga méngale njàpp mi fi nga tàmbalee ba fi ngay yeggale bul ko fi dagg benn yoon boo commencé jàpp ba njàpp mi jeex def ko wenn yoon rek waaye bu amoo droit jàpp ba mu neex la nga dagg ko ñëw bëgg a continuer déedéet bu waa kon dañ naan la bàyyi nga ab farata ban farata mooy alfawru wa tadliiku ak bomb ga mooy ragg boo defee kon fépp fu ndox mi yegg it sa loxo dafay yegg bomb ko ba mu set bomb ko gi ngay bomb mooy ragg gi moom it farata la boo doon sotti ndox di bàyyi rek du baax déedéet da ngay sotti ndox waaye ànd ak di bomb muy set bomb ko gi mënta ñàkk kon loolu mooy farata yi jàpp juróom-ñaar yi boo koy lim mooy yéene ñaareel bi mooy raxas xar kanam ñetteel bi mooy raxas say loxo ba ca conco ya ñeenteel bi mooy massa sa bopp bi dem bi juróomeel bi mooy massa astaghfirullah raxas say tànk
juróom benneel bi mooy toftale njàpp mi bañ ko dagg mooy gaaw gi ñu ko firee juróom ñaareel ba mooy ragg gi muy pomp gi kon loolu mooy juróom ñaari faratay jàpp niñ ko baaxoo waxee nag maanaam farata mat nay xàmmee mat nay xam ndax léegi buñ ne laa lii farata la ça veut dire que boo ko bàyyee boo ci bàyyee benn rek la nga doon def baaxatut zéro la waaw maanaam tey buñ ne jàpp juróom-ñaari farata yi la am juróom-ñaari yi benn boo ca def bu benn boo ca bàyyi mooy jàppoo loolu rek lay daal di firi kon xam nga ne loola lu mat a xam la fa haasihi lii sabahatun juróom-ñaar la nee na boo wàññee nag an niyatu ba fii da ngay gis ne juróom-ñaar la juróom-ñaar yooyu mooy juróom-ñaari farata yi laakin waaye yajibu dana war alayka ci yow fii xasli wajhika ci raxas sa xar kanam antu xalli la nga xalil shaara lixyatika sa kawarub sikkim nee na nag bokk na ci warteef yi booy raxas sa xar kanam bu dee sa sikkim dafa am kawar googee danga ko war a xalil mooy dugal sa loxo ci biir kawar ga raxas der ba in kaana nem nekk na shaarul lixyati kawaruk sikkim ba xafifan di lu woyof nag mooy tazharu dana feeñ al basharatu der ba taxtahu ci suufam kon bu dee da ngay raxas sa xar kanam booy jàpp bay raxas sa xar kanam bu dee da ngaa yor sikkin boo xam ne sikkin bu ndaw la nga xam ne ku xool sikkin bi sax dana gis deru sikkin ba deru wam sax danga ko gis ca suuf kon loolu dañu jàpp ne sikkin la boo xam ne bu ndaw la tëlut kon day war booy raxas sa xar kanam nga xalil ko mooy nga dugal sa baaraam ci biir sikkin ba raxasaale ko waaye kon nga bàyyi xel lim la wax mooy bu dee ne sikkin bu yamamaay la waaye wa in kaana nem nekk na kasifan di aji tal falaa yajibu du war alayka ci yow taxliluha ak xalilam waaye bu dee sikkin bi dafa nekk sikkin boo xam ne kawar gi dafa bëri wala dafa tal dafa dëgër bu boobaa nee na mën ngaa masaa ci kaw rek du jar nga di ko xalil maanaam du jar ngay dugal sa loxo sa biir pour di raxas der ba booy raxas xar kanam bu dee ci jàpp la loolu du ko mat waaye bu dee sikkin bu ndaw la moom xalil ko wa kazalika niki noonu la yajibu dana war alayka ci yow fii xasli yadayka ci raxas sa ñaari loxo antu xalil la nga xalil asaabihaka say baaraam alal mashhuri ca wax ja gën a siiw bokk na ci yi nga xam ne dañ koy digle mu nekk warteef booy raxas say loxo nga xalilaale say baaraam yi diggante yi nii nga yàngu ko dugal fii sa loxo sa baaraam raxas ko ba mu set loolu mooy xalil gi dégg nga baaraam bi boo xoolee fi mu saxe diggante yooyu xar-xar yooyu waaw moom ngay raxas ba mu set raxas googu yi mooy xalil gi kon nee na loolu it bokk na ci warteef yi ak donte nag ñëpp dañ caa dëppawut moo tax mu ne alal mashhuri ca wax ji gën a siiw mooy dafa nekk lu warteef mooy lu war kon loolu la doon indi ci farata yi ak lenn ci warteef yi njàpp xam naa dañuy taxaw foofu incha allah bu defee bu ñëwaatee ci beneen yoon danañ indil sunnay jàpp bu ko defee danañ ko booleeg ngëneeli jàpp tey moom dañoo xaw a jagadi tuuti moo tax waaye buñ ñëwaatee danañ boole sunna yi ak ngëneel yi kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi ko koy sante lépp lu ci dang ki ko doon jéem a leer la ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu